الدنيا بجاي خير ما نبات. asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu fas yéene dikk ak yéen ci niñ ko baaxoo defee liggéeyu Touba ca kanam bilan bi aju ci weeru janvier 2023 li dugg ci Touba ca kanam li génn ci xaalis fan la dem ak lan moo des ci compte yi. ci janvier 2023 biir Touba gii li fi daje ci ay koppar dugg ci Touba ca kanam toll na ci 56 424 Mbàkke ci njiital soxna Adja Dior Gaye Serigne Mama Fall ak soxna Ñaama Mbàkke dugal nañ 500 800. Plateforme bu Wave dugal na 16 175 448. Wave numéro 78 544 33 33 3 547 060 francs jaar na fa dugg ci compte Touba ca kanam. Orange Money plateforme 1 302 146 dugg na fa. Application Touba ca kanam bi mooy application bi Touba ca kanam développé ak Mouride Pro 5 946 591 dugg na fa ci weeru janvier 2023. Dakar ci njiital Baye Serigne Bousso ak sëñ Mor Sourang mi topp ci moom ak ña ñu àndal ñëpp bay waa Géejawaay sëñ Mandiaye Ngom ak sëñ Cheikh Xarma dugal nañ ci compte Touba ca kanam 5 868 560. Département Dagana njiital Serigne Aline Dieng dugal nañ 628 600 francs. Bambey Serigne Abdou Fall dugal na 145 000 moom ak ñamu àndal. Diourbel soxna Ndeye Ndiaye Manal 1 328 000. Thiès ci njiital sëñ Mbaye Sall soxna Mame Boussa Mbacké ak ñañu àndal Thiès dugal nañ 818 000. Daayira Babul Ayaadi ca Agnam dugal nañ ñaar fukki junni ci weeru janvier 2023. Joal Serigne Bassirou Thiaw ak ñamu àndal dugal nañ 406 000. Kaolack Serigne Moustapha Touré ak ñamu àndal liggéey bi dugal nañ 2 072 000. Kébémer Serigne Gora Sill ak ñamu àndal dugal nañ 879 800. foo mel ne Touba Kajoor ca Sagata soxna As Mbàkke ma fa nekk mi ngi def liggéey bu am solo waaye ab liggéeyam moom da koy jaarale ci soxna Bintu Mbàkke moom Serigne Abibu moo tax du feeñ fii te it at mu jot dina def bilan financier ak ñeneen ñu mel ne ñoom leeral li nga xam ne moo jaar ci seen loxo. Tamba Serigne Adama Niass ak ñi mu àndal dugal nañ 408 000. Kédougou Serigne Modou Lo ak ñi mu àndal dugal nañ 678 500 francs. Louga Serigne Moustapha Bassirou Mboup ak ñi mu àndal dugal nañ 2 391 850. Mbour Serigne Mor Sourang moom ak ñamu àndal dugal nañ 1 637 000. Moudéry Serigne Bassirou Ndiaye 50 000. Bakkan Laman soxna Ndey Jabu Sarr dugal na 50 000 moom ak ñamu àndal. Croisement Diarou Mbaye Serigne Modou Makhtar Mbaye ak ñamu àndal dugal nañ 50 250. Saint-Louis Serigne Yidi Rijal Seck ak soxna Rama Fall ak ñañu àndal dugal nañ 670 000. Goudiri Serigne Damba ak ñamu àndal dugal nañ 604 000. Vélingara Serigne Bakke Gueye ña fa nekk dugal nañ 100 000. Tawa Ndiaye soxna Nogay Ndiaye dugal na 50 000 moom ak ña nekk Tawa Ndiaye. Versement anonyme mooy ñi nga xam ne dañoo versé te xamuñu leen moo xam dañuy nëbbu seenu tur dugal nañ 1 821 948. loolu nag boo ko boolee kon li bàyyi ko ci biir réew mi dugg ci compte Touba ca kanam ci janvier 2023 toll na ci 104 653 993. 104 653 993. te loolu mooy téeméeri million ak ñeent yu teg weccet. jumtuwaayu Touba ca kanam yi di machine yi mu am léeg-léeg ñi koy faral di soxla ci seen yittee bopp ci dëkk bi dañ ciy faral di dugal dara moo tax li ci jot a dugg ci weeru janvier 2023 toll na ci 1 717 000. Jeune Amérique la fa dugg ci weeru janvier toll na ci 8 416 600. ndax Brésil sëñ Cheikhouna Khoule moom ñi mu àndal dugal nañ 589 800. Chili sëñ Khadim Mbaye ak ñi mu àndal dugal nañ 105 500. Uruguay Serigne Ndonga Niang ak ñi mu àndal dugal nañ 100 000 francs. États-Unis Serigne Souhaïbou Seck ak ñi mu àndal dugal nañ 7 621 300. Jeune Europe ci janvier 2023 dugal nañ 18 489 703. Coordination Italie moo ci jiitu dugal nañ 12 95 075. Allemagne Serigne Abdou Salam Faye ak ñi mu àndal dugal nañ 1 40 348. Coordination bu France dugal nañ 724 300. Russie Serigne Mor Mbeng 67 300. Angleterre Serigne Fallou Diop ak ñi mu àndal dugal nañ 670 000. Espagne Serigne Mari Dieng ak ñi mu àndal dugal nañ 3 892 680.
bu ñëwee Jeune Afrique li ñu dugal ci janvier 2023 ci compte Touba ca kanam toll na ci 5 285 400 Côte d'Ivoire ci jiitu wala moom la ci njëkk a tudd bokk ak sëñ Mor Faza ak ña mu àndal dugal nañ 974 400 Afrique du Sud Serigne Mor Dieng ak ña fa nekk dugal nañ 723 000 Gabon sëñ Alaaji Fall di ziare sëñ Pape Ciss ma fa njëkkoon a nekk dugal nañ 573 000 Mali Serigne Aline Wade dugal na ak ña mu àndal 1 060 000 Cap Vert Serigne Abdoulahat Amar ak ña mu àndal dugal nañ 985 000 Guinée équatoriale Serigne Khadim Diop ak sëñ Mor Lo may trésorier ba dugal nañ 970 000 loolu nag boo ko boolee li nga xam ne moo dugg ci biir Touba biir Sénégal ak li nga xam ne moo aju ci continent yi ñu fi jot a wax yépp li dugg ci compte Touba ca kanam kon ci weeru janvier 2023 boo ko boolee def moo toll ci 138 562 696 138 562 696 misrasmiha bi jaayi xayri ma nabaat wajalilaayi maskanitu fas yéene dikk ak yéen ci li nga xam ne nag Touba ca kanam dugal na ko ci liggéey yi muy defal Serigne Touba ci biir Touba ci weeru janvier 2023 te mu toll ci 69 490 291 loolu nag nii lañ ko ci defee chantier bi nga xam ne moo nekk ci makkaan mi Touba ca kanam di amal boppam ngir bu noppee mu doon makkaanum Touba ca kanam mi mu yoral Serigne bi di ko ci liggéeyal dugal nañ ci weeru janvier 2023 luy tolloog 3 110 800 bâtiment université ba am na ay eggale yu ca desoon wala yuñ fa doon defaat ci weeru janvier 2023 dugal nañ ci 3 135 1900 poste de santé bu Ndaam ci janvier 2023 dugal nañ ci 4 356 226 makkaanum Touba ca kanam ma la nekk Cham nga xam ne fa lay def jumtuwaay yi muy liggéeyee toll nañ def nañ ci janvier yu tolloog 1 358 600 poste de santé bu Touba Njaareem def nañ ci 1 233 391 mur de clôture bi bu terrain bi ñu jox Touba ca kanam ca Touba Fall te sëñ Mountakha jox leen ko ci mur de clôture boobu def nañ ci 949 000 ci weeru janvier 2023 commission leeral mooy ñiy installé lampe yi ak di dépanner lampe yi yàqu yi ci janvier 2023 def nañ ci 6 155 000 wàllu defarum yoon yi ci janvier 2023 def nañ ci 898 400 commission wu soxna yi ci seen formation yi liggéey ya ci aju ci janvier bi def nañ ci 2 731 550 yoonu ndaamaatu yi yi nga xam ne Touba ca kanam doon na ko defar daaw am na eggale yu ci desoon ci janvier bi def nañ ci 3 978 895 commission communication ci seenu liggéey def nañ ci 700 000 ci weeru janvier commission scientifique mooy ñi nga xam ne ñooy taxawu daara yeeg am njàng ci dëkk bi ci Touba ca kanam def nañ 455 900 ci janvier 2023 bii logistique ñi nga xam ne ñooy saytu oto yi di ko dépanner ak di lijjanti jumtuwaayu Touba ca kanam yi def nañ ci 14 888 994 lu tax montant bi bari mooy dafa am ñetti pick-up 4x4 yu ñu jënd ci weer woowu fayal ko dédouanement ak transport ak ya ci aju moo tax mu dem 14 800 bu ñu ko boolee yeneen frais yi aju ci dépannage yi moo tax mu dem ci 14 888 994 lu aju ci wàllu administration mooy bureau yi Touba ca kanam yeeg la cay fonctionner lañ cay soxla ci ay jumtuwaay yu tax mu dox def nañ ci 723 000 ci janvier 2023 ba tey lu aju ci wàllu commission des finances mooy carte de membre yi ñuy imprimer ak bloc reçu yi ñuy defarlu def nañ ci 1 50 000 ci janvier 2023 bi budget fonctionnement bu liggéeyi Touba ca kanam yi mooy dépense yi nga xam ne dépense yàkkamti laaj yu sew sewaan yi def nañ ci 2 millions commission massification ci wàllu yaatal Touba ca kanam ci biir réew mi ak ci biir dëkk bi di Touba def nañ ci 4 808 000 ci janvier 2023 commission organisation ñi nga xam ne ñooy organiser événement yi Touba ca kanam yi def nañ ci 250 000 ci janvier bi waaye lu jëm ci charge fixe moo xam location la moo xam fay courant la moo xam ñi nga xam ne ñi ngi jàpp ci liggéeyu Touba ca kanam bi te Touba ca kanam am fu mu leen war a féete def nañ ci lu tolloo 15 645 000 ci janvier 2023 ba tey lu aju ci yaatal liggéey bi ca tey jaar léegi ci bureau exécutif ci ay jéego yoo xam ne dañ koy dox ngir jàppandal gën a jàppandal liggéey bi def nañ ci lu tolloo 1 million ci weeru janvier 2023 frais bancaires yi nga xam ne léeg-léeg yenn banques yi danañ ko remboursé am na banque yu nangu te remboursé xam naa léegi ñu tëj seen i compte def nañ ci lu tolloog 62 516 loolu nag boo ko boolee kon li nga xam ne moom la ñu dépensé ci janvier 2023 bi yëpp day toll ci 69
490 291 mooy juróom-benn fukki millions ak juróom-ñeent ak genn wàll. kon bu ko defee nag ñu ñëw ci tënk bi ginnaaw bi ñu waxee li dugg wax li génn wax li fi des ñu ñëw ci tënk global bi nag buñ ci boolee li nga xam ne moo fi nekkoon laata janvier di ñëw ndax laata janvier 2023 bi di agsi compte Touba ca kanam desoon na ci 564 millions 817 mille 472 boo ci boolee li nga xam ne moom la ñu encaissé ci janvier 2023 moo toll ci 138 millions 562 mille 696 boo ko boolee dafay nekk 703 millions 380 mille 168 loolu nag boo ci génnee li nga xam ne moom la ñu dépensé ci janvier 2023 nga xam ne dugal nañ ko ci liggéey yi Touba ca kanam di defal sëriñ bi ci dëkk bi te mu toll 69 millions 490 mille 291 kon day des ci compte Touba ca kanam ci 31 janvier 2023 633 millions 889 mille 877 juróom benn téeméeri millions ak fanweer ak ñett wala boog ak fanweer ak ñeent yu manqué as weccet misrasmiha bi jaayi xayri ma nabaat wajal ilaahi maskanitu loolu nga xam ne nag moom la ñu wax ne moo def ci compte Touba ca kanam toll ci 633 millions 889 mille 877 ñaare kuy dégg Touba ca kanam dégg ne lii def na ci ay comptam ci janvier 2023 man nga ne kon kat ñee am nañu xaalis jër li ñuy laaj soññee bi jër sonn kay ñeenti bërëbu fajukaay yi Touba ca kanam engagé nga xam ne tàmbali nañ ko fi mu ne nii liñ ci war a def ci koppar ëpp ne montant bi ñu wax boo ci bëggee boole lamp yi boole ci la ñuy def ca daara ya boole ci la ñuy def ci njëmbatum garab ma boole ci la ñuy def ci defarum yoon yi ci ngay xamee ne Touba ca kanam dafa soxla weer wu dee mu am ñaari milliards mën a gut a nekk fi mu ne ndax ni ngi toll ci weer wu dee diggante 138 millions yi ma wax ni moom la ñu am janvier léeg-léeg ba bari mën naa dem 150 milliards kon buñ bokkee góorgóorlu di soññante kenn ku nekk di soññ ñi la gën a jege ci ñuy joxe weer ñaar téeméer danañ jóge ci somme yooyu dem ci ko ëpp te bu boobaa li Touba ca kanam di defal sëriñ bi ci biir dëkk bi dana ko na yokk wasalaamaaleykum wa rahmatullah